Xadimi Ahmadul Aminu turam moo di Ahmadul Aminu doomi Xadimi Ahmadul Aminu soxna Aminta loo ko andi duniya mok Seydi Mustafa malaqi ndam yaa Seex Baara Mbàkke moo di tur wam siiwe moo gaaw ci aajo fuñ ko mën di woowe Seex Baara Mbàkke moo di tur wam siiwe moo gaaw ci aajo fuñ ko mën di woowe jagle la am Yàlla ko yar jàngal ko lii moo ko wax ci ay mbindam yër leen ko هديتني يا هاديا علمتني سقيتني كأس صفا ربيتني مو وخني يالا مو مدوي مندال ما ci gaaj yu sell ya jubal ma yarama looloo waral sant borom bi ko cëralan la daa saxoo ngiruk dundam di ko béralan فكرته ولا أبال أحمد في تلك أبدا وأحمد ذكرته بجسدي وقلمي وشكر عنا يزيل ألمي ذكرته من السماء والأرض طول حياتي بشكر يردي kañ rasulillahi du ngeen gisaat ku mel ni moom billahi daana njukkal Sayxul Xadiim mi baayam ak alquran way na ko xam lay mbootama bind na ay xasiida roy sëriñ bi mbindam ni roog mbindum sëriñ bu mag bi Munawwirul bunyaani ak Taysiiru ràññet leen yombul bi tekki biiru kii mooy borom Safinatul Abraari tibbul fuaad saadatul abraari man al amin naa xamle tuuti ci mbiram ci gëstu koog wane yëfam laay ame ndam bis bam gane adduna mooy bisum ngërëm sëñ Baara Mbakke daa ëndaale ab cërëm Seex Bamba ne bu leen ko tooñ weg leen ko saabu mere bur Yàlla mer xam leen ko sëñ Baara bur Yàlla ko jox kun fa yeggoon jagleem yëre na mooy borom siral masuun sëñ Baara Yàlla ko jox kun fa yeggoon jagleem yëre na mooy borom siral masuun sëñ Baara Mbakke mooy borom wilaaya baatin ci biir sañ-sañ la ka diraaya moom daana faj tawat yi daana dekkal ci ñaan borom bi lay faje ka dekkal moom daana gis natt bu rëy jëm ci si nun mu ñaan borom bi fanq loola moo fi gën ki may borom guy mi naag Mbàkke Kajoor moo bëri yërmaane lewel di genn góor ki may borom guy mi naag Mbàkke Kajoor moo bëri yërmaane lewel di genn góor sëñ Baara Sëriñ Baara daana fekk nit ku xeebu lool ci ay kemam mu ñaan borom bi moo fi gën gur Yàlla yëpp ko bëggoon di ko siyaar ku ñëw ci moom mu duy wolof la mbaate naar yaakaar du da ci biir këram gëm leen ko wóolu ko lool si lépp jébbal leen ko ko am sëriñ bu mel ni kii sant ko war yal na nu sax ci bëgg ko def lu nu war sopp borom Mbàkke Kajoor warteef la ci nit ku baax noonu ko it ñaawteef la sopp borom Mbàkke Kajoor warteef la ci nit ku baax noonu ko it ñaawteef la ku bëgg borom guy mbind
Baara borom guy mbind ak Mbàkke Kajoor waliyu Siin Saalum Jolof ak Fuuta Toor Baara borom guy mbind Baara borom guy mbind ak Mbàkke Kajoor waliyu Siin Saalum Jolof ak Fuuta Toor ci Yàlla Ahmadul Aminu Baara yim naa mbiram man al Aminu Baara yim naa ko ngir xam-xam baax xar baax ya cërëm ba jox ngërëm ya gaayu baax ya ku Yàlla wan mayam yi dang ko neexal mbooti turam yi xam ko jar na neexal kenn mas nga gis kuy sikki sàkka ay mbiram te alkuul tuskare bay summi sërëm kenn mas nga gis kuy sikki sàkka ay mbiram te alkuul tuskare bay summi sërëm Yàlla ko ci kaw li ko teral muy faldi ku ko soom mu koy cëral moo ma cëral tibbal ma jox ma lu ma doy moo gën ci man bokk ak xarit baay ak ndey dootuma xool kaneen ku dul sëñ Baara tey ak ëllëg barkeb ka dem Sarsara guddeeg bëccëg moom lay janeer di ko xalaat janoog jëmmam ju sell ja may bégalaat guddeeg bëccëg moom lay janeer di ko xalaat janoog jëmmam ju sell ja may bégalaat moo may jagal moo may jagal ci nattu yeg ci taange tuddu turam doy na ma ak kaaraange moo may musal ci njaaxare ak ci taange tuddu turam doy na ma ak kaaraange moo may musal ci fiir yaak sartar yi moo may musal ci noon yi ak tooñkat yi moo may musal ci gàcce ak yaraanga moo tax ma am wërsëg ami teraanga ñoo dil na may xéewal ba dootuma wayaan dootuma leb dootuma dem fenn di ñaan li mu waral mana ko jàpp naa la jàpp gu wér dootuma dem ngoy naa la li mu waral mana ko jàpp naa la jàpp gu wér dootuma dem ngoy naa la yaa def li tax man al amin Jóob sa géwél dootuma laaj sëriñ bi yow yaa ma duyel yaa ma sagal siggil ma yaay ki may teral seetaanu loo ma benn yoon yaa ma cëral yaakaar ji yow la Mbàkke yaa nu tee torox bu dul ko nag nim nu téye dinañ surux giñ naa ci Yàlla ak Yonent bu mag ba ak Sayxu Bamba mi sëriñ bu tedd ba ba dootu gis xel dootu daaj ku mel ni yow bur Yàlla moo la fal nga féete ñépp kaw xol xel mi ak jëmmu ji ak ruugaa ngi jox naa la lépp Mbàkke maa ngi waxtu ne sama cofeel day dolli ko noor ak nawet Yàlla na buur bi yokku ko li sama xol di yëg ci yow la neen la xel du xalaat ba daj ko ndax lu far la fuñ la tuddee na xooñi yor de tooru sëri di yëg ba neex bi teeki biiru moo tax ma naa la bëgg naa la bëgg gu wér sëriñ bi walu naa la yaa tedd yaa bëri nga neen man wéeru waay yaa màgg man nga ab sëriñ man la xuwaay man la xunaa ci al aminu Baara mooy la xuwaay bi wóor al aminu Baara man la xunaa ci Seex Muhammadu Lamin mooy la xuwaay bi wóor de moo di al amin Baara borom guy mbind ak Mbàkke Kajoor waliyu Siin Saalum Jolof ak Fuuta Toor Baara borom guy mbind ak Mbàkke Kajoor waliyu Siin Saalum Jolof ak Fuuta Toor Ibnu Xaadim Sidi Lamin Sëñ Baara
Mam Baara Ahmadul Amin sëñ Baara bu ngeen di bëgg mbir mu yeex woo leen ko moo gaaw ci fajaajo te lii xam ngeen ko ku bëgg sëñ Baara di dem jinaani ku bañ ko yit ba faatu dem niiraani ku bëgg sëñ Baara di dem jinaani ku bañ ko yit ba faatu dem niiraani ku bëgg sëñ Baara di dem jinaani ku bañ ko yit ba faatu dem niiraani Lamin tëjal sa way wi ñaanalaat ko xéwal yu sax mayam yi buur fulaat ko Cheikh Moustapha Mbacké mi wuuf njaboot gi yàlla na fi yàgg yàgg wuuf njaboot gi yàlla na buur bi yàlla yokk aw fanam defal ko wér mu yàgg lool fe sun kanama ànd ak rakam ànd ak rakam sëtam yi ak doomam yi barkeb sëriñ bi jaaxaloon tubaab yi ya rabbi salli wal tusallim kulla hiin ala rasulika imami salihin ya rabbi salli wal tusallim kulla hiin ala rasulika imami salihin defu la way ba way la way woo yelloo teewul ma way la ndaxte yaa ma wayloo borom Tuubaa defu la way ba way la way woo yelloo teewul ma way la ndaxte yaa ma wayloo borom Tuubaa defu la jot ndax Mbàkke ne nga mër ku sedd ngi ba noppi tàng jër borom Tuubaa defu la jot ndax Mbàkke ne nga mër ku sedd ngi ba noppi tàng jër defu la xool di gis keneen yaataaru bégal nga Rabbana bégal Muxtaaru Seyxul Xadiim sab soppe man nee naa la amoo morom woo naa la Xaadim Rasuul Ahmadu man jox naa la saa xol bi ak saa ruu gi man lew naa la sëriñ bi man duutuma wét yëg naa la yaay sama wéttal fi mu ne man gis naa la yaa ma gënal ndey ak baay wax naa la def naa la ndey te def la baay ber naa la def ma sa doom te di ma wuuf ngir yàlla nampal ma kon sa leeri si bëtu balla ku dul sëriñ bu mag bi man war naa la gannaaw di daw sëriñ bi wudu si naa la xam nga ni yow saa waaji man gëm naa la am naa ci yow cofeel gu rëy mos naa la bëgg sëriñ bu mag bi man xadaa la bayni wa bayna kulli man xadmaa la bëgg sëriñ bu mag bi man xadaa la bayni wa bayna kulli man xadmaa la leeru cofeelam mooma may ay xaala tuddu turu munu fegalaw jaala yow weesu ngay xutba ki ay abu daala lépp lu baax te yëgal ak yow daala xadaratul ilaahi yow yaay njiit la foo ne jalañ kenn dootu wax ngir weg la bu ëllëgee bañ ni murid kiiraay la daañ xam ni Seexunal Xaadim xad jalla moo tax ku lay sooru xamul bur yàlla nekku la xam foofu am noosam jébbal kenn xamul mbiram xanaa bur yàlla kenn mën la wax ci moom lu dul kéemaan la sëriñ bi daal ku yàlla buur bi ber la takku ko ber yàlla borom bi cër la sëriñ bi daal xam naa ni moom ku baax la te sell mbir mbaaxam gi sax xar baax la sëriñ bu mag bi góor gu am aw fit la te bëri jom ku mën a muñ aw tiis la tabam gi di su ko misaal laaw la buy joxe day sotti ba mel ni taw la
yaakaar du tas mu ko fi moom a génn ku ñëw mu fotaloo ko laaj mu jox la faw xanaa yi géej ak nawet bi jox la day sell ngir moom du la jox ba ñax la kersa waral du si gi moom ba xool la dakk dafay la fa ku neexal gis la kersa waral du si gi moom ba xool la dakk dafay la fa ku neexal gis la kersa waral du si gi moom ba xool la dakk dafay la fa ku neexal gis la kersa waral du si gi moom ba xool la dakk dafay la fa ku neexal kersa waral du si gi moom ba xool la dakk dafay la fa ku neexal diglul ma wax la Moodu Fallu la lam gëne góor yu bari ci dëgg bi baayam a donnu boot ye woon ca maam mu dellu donnu boot ye woon ca baayam waxul ni doom bi seex la tax koy buur dig ba ca koy dellu ko sóor du Fallu sibtu ñaari seex la ci wàllu baay ak wàllu ndey noo balla teewul mu bàyyi lépp def ak baaxam dal Karim mu Fallu Faal mooy yaaram yaa bëri ngor Faal ku bëgg a baax nii la mel yaa aw ca ngir ma Fallu jadu law sel ni am jom ak am lu jom daa bëggul Seex Moodu Fallu nii nga mel daa mbul ya qadari Seex Musa Sadama Dal Karim Fallu Faal sambar ma ya qadari Seex Musa ci Soodaan ci daara ba ci Daru Fallu yaa daan Seex Musa Faal sanci na Tuuba Faal Seex Moodu Fallu sanci mbar Tuuba Faal Seex Moodu Fallu sanci Daaru Bayre yaate nu jooy Seydu Aminata Faal yaate nu jooy mami Sëriñ Xabaan yaate nu jooy mami Soxna Faan ma Faal yaate nu jooy Seex Musa Seex Taala dalal nga sun xalifa la kamal la kooku ko yaakaar dal di jiitu baare ñoo di bukkeem Sëñ Fallu daaru dëccu ndaari Fallu ngi nii tool baa ngi nii gaañaa ngi nii lu wax nu def lu wax nu jëf lii mooy médaille saabu yëngoo saandaama mel ni gaynde gunjam mooy Sëñ Fallu doomi am di kooku ku ko yaakaar dal di jiitu baare ñoo di buggeem Faal daaru de sundaay kooku ku ko yaakaar dal di jiitu baare ñoo di buggeem Faal daaru de sundaari lu wiiri wiiri wiji Fallu laay carrière ba darja deki waa walaay lu wiiri wiiri wiji Fallu laay carrière ba darja deki waa walaay banu balla nu ju min biddiw saful weer
sëriñ Faadilu mooy weer wi leen di jox leer nu bal la nujumin bi diw sabul weer sëriñ Faadilu mooy weer wi leen di jox leer lil Faadilu mislun fala taqiisu maaran bi jawaadin fasaara iisu na ngeen seere ni fekk jàngu leen siin baa sëriñ Faadilu lay def borom Tuuba sëriñ Faadilu laajal lu la neex laaj Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj sëriñ Faadilu yanjal ku la neex daaj Seex Bamba di baayam dafay ay ngaañ bu lislaam defa noppal da ngay dooru xaaj Mbàkke ki musóobe fi daamaas laaj falil Faadili fadlan fala yubaaha qad ajja wa labba wa saarataha yow siyaara nga Makka siyaara Tuuba yonnen ba ni ñokket nga bég su booba ba ngay aj ñafate woon waroon nañoo raam jébbal kurus yañ yoroon di saw jaam di labbaykatana marhaban wa sahlan waa Makkata daanañ la nuy si layla hadiyaatuka mimman laha saaru Tuuba lahumu ba'dama jaaru daa il yi sëriñ Faadiluy ramooja hul cam su ko lamboo ci yoonu lislaam ca xar baax ya fi Seex Bamba daa xare baax Seex Faadilu Mbàkke xaraate ay baax sa xam-xam bi nga lamboo xajul ci ay saar déggoon li ma wax xam ni yaa di Muxtaar jugat nañ di santaan la ngir yaa fi gën ñun Mbàkke yaa baax te ñun sant nañ gan nañ di santaan la ngir yaa fi gën ñun Mbàkke yaa baax te ñun sant nañ rommuñ mu neex ma te kàddoom ga neex kaalam ga jot lool de moom laa di way rom kaala googe waral kaada yi tal kaala woote na koy sant tey rom kaala gee tax ba ñuy kaalawo gon moom de keddootu tal kaalawo borom col gu weex gee waral rafle wuñ dogon moom dañuy rafle bay ngem bu tey tal sañ se wara ceeb oto mu jugo di dem yëg lépp moo maa xewale yaa ngi tey laatan salaaman lal Mustafa ci barkeb Xaadim mi na suñ lépp dox subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin addi borom Tuubaa Mbakke